Aziz Dabala waaw xam naa ko bu baax ma kay tiit naa ba pare waaw waaw dama tiit waaw dama tiit daw waaw tiit daw bàyyi ko foofu. Ibou tey ñu fekk la fi nga xam ne moo di kër Thioune Boutique lan waral teewaay bi fii nii. waaw maa ngi nuyu ñëpp waaw sant ñëpp Thioune moom moo xamee sax baax na Thioune sama gaañ la sama doomu ndey la Biri Boy sama gaañ la sama doomu ndey la ñëpp léegi man damay ñëw jël sama jabal dugg ko sang ko mais Thioune bii nii ngay wax baax na tedd na waaw damay ñëw kër Thioune nuyu waa Thioune ñëpp waaw incha yow léegi yow ginnaaw bi nga ñëwee fii ci Touba maanaam yan situation nga jàngal na ci yoon bi ndax yoon métti na ah métti na de waaw baax na moo métti yoon bi ndax daa bëri ndox wala moo gën a métti de waaw moo gën a baax ci man boobu baax ci man baax na waaw des fois ñu gis sa vidéo ci TikTok bi gars yi dina toon dina am lu lay wax ndax nga xëy bañ loolu lay wax gars yi ne ko wax ndax nga xëy bañ xam nga gars yi moo ma tooñee moo tax man ma bàyyi ko ci biir kër gi yëpp waaw gars yi ñoo tuñ quoi waaw moo tax ngay kii quoi waaw moo tax ngay réagir di sànni gars yi ay xeer quoi waaw mais soo sànni aw xeer ba toj ba jàmbur la wax damay wax tey ma ko yaa ngi koy léegi ba jëlee xeer sànni ko kenn ngir laawa dara waaw moo tax man ma wax ko loolu bu dee tooñ moo tooñ man neexuma waaw moo waral nga sànni xeer quoi waaw moo tax man ma jël xeer bi sànni ko waaw bi nga déggee keroog ñu ne am nga Aziz Dabala waaw xam naa ko bu baax ma kay tiit naa ba pare waaw dama tiit waaw dama tiit daw waaw tiit daw bàyyi ko foofu daw génn ci biti ñëwaat waaw waaw daw génn Aziz rey ne ko waaw Aziz xam naa ko bu baax waaw waaw dama ñëw fesata maam moom kese waaw waaw xam naa ko bu baax maa ngi nii gis ko léegi waaw moo tax man waaw moo tax man mënoo jël sama jabar bëri naa fi jabar de tata moo sama jabar benn waaw moo tax man ma wax ko kii sama jabar la waaw ki may aaw ki mooy ñaare aaw ñaar ñett waaw moo tax man moo xool ko bëgg naa ko de mais nopp naa ko waaw jërëjëf merci waaw maa ngi nuyu sama xay bi Thioune moom koo xamee baax na Thioune sama gaañ la sama doom ma ndey la Thioune sama magasin bii ma nuyu Biri Boy sama doom ma ndey la sama gaañ la sama lépp la moo tax man ma ñëw kër Thioune ma daw kër Thioune fii waaw baax na incha allah